asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci jumaadal aaxira muy weeru maamu koor di juróom-benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak juróom-ñaar te dafa dajeek àllarba ji mujj ci weer moo tax kon tey ci àllarba ji rafetul ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci dañu sa xéewal ak wëlbatiku sa jàmm ak bettu sa mbugal ak mboolem say mer allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli aafiyatik wa fujaati niqmatika wa jami'i suxtik allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli aafiyatik wa fujaati niqmatika wa jami'i suxtik xadiisu bis bi jëleef na ci abi hurayra yàlla na yàlla gërëm ko ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen bëril fàttaliku aji màbbu bànneex yi te mooy dee xadis bi at-Tirmidi nettali na ko qaal an abi hurayra anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal akthiru dikra haadimi laddat yaani al-mawt rawahu at-Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 6h16 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn tisbaar 13h40 benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili takkusaan 16h40 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili timis 18h57 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñaar gee 20h08 juróom ñetti waxtu yu tegal juróom ñetti simili loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h31 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn di so 18h53 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñett yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin